Babacar 24 décembre 2023 diggante rëg-rëg Bombardier muy ñaar ñi nga xamante ni nag xam naa ni làmbaa ngi leen a xaar muy sport ndax saa su ne ni ma ko waxee dañuy waxtaan ci actualité itam ngay le marabout l'intellectuel askan wi di la ci xam bu baax a baax a baax muy ñaar ñi nga xamante ni ci wàllu MMA dañ ko bokk waaye ñu boolewaat leen muy mag ba léegi ak ndaw noo gisee combat boobu le 24 décembre. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti le marabout intellectuel yi tamaskan wi nangul ko li ni mel sëñ Babacar mel dañuy ubbiwaat beneen page waxtaan nag ci li nga xamante ne tey mën naa ne tey ci dëkkuwaay yi dëkkuwaay dafa am solo ndax yàgg nga ciy sonn loolu di ki wax surtout dañuy wax ni am na bërëb yoo xam ne doomu aadama dina ko jënd tabax ko ba mu taaru jàpp ni kër gi moo ko moom fekk kër gi moom rek moomu ko am na leen la nga xam ne moo fa dëkkoon mu bëgg faa buuxanteeg moom amaana ñàkk xam la ci ñenn ñi da nga gis l'école yi loo xam ne sax daanaka école yi tëjoon nañu waaye ubbiwaat nañu mais souvent da nga gis ci école yi léeg-léeg nga gis ay élèves yoo xam ne dañuy daanu mais surtout nag yëpp jigéen ñi mais la plupart sëñ Babacar mu mel ni dafa mel ni dëkkuwaay dafa mel ni dañoo dem ba nga xam ne ñun dañoo jàpp ne nangu nañ ko waaye am na ñuñ ko bokkal. waaw xam nga nit moom fu mu tabax rek maanaam dina ko jiitu mën naa nekk nag dina ju soxor comme mën naa nekk dina ju lewet jinne yi ñoom ñu ngi dëkk fii ci kawnu bi waaye dañuy dem fekk fa kenn dëkkul nga xam doomu aadama yi nekkuñu fu ñu dem dëkk fa léegi nag doomu aadama ñu leen di fekk si fi ñu nekk ñoom buñ ñëwee benn laata ngay tabax nga fexe maanaam neexal leen ñu may la nga dëkk wa ilaa nga dëkk ak ñoom fexe may leen jàmm ñu may la jàmm moo tax sax gisoo nit ki bu waree sanc kër ñu ne ko def wàcc kaamil wala ñu ne ko jëlal xorom nga di ko fa suy parce que bu dee danga fa suy xorom dana tax jinne ju yàq du fa nekk waaye dëkkuwaay yëpp jinne fay njëkk dëkk doomu aadama ndax yàlla ñoom la njëkk a bind ci kaw suuf nga xam ne dend suuf yi foo fi teg ci tànk rek nee la iblis jaamu na fa yàlla te ñoom njabootu iblis lañ am ñoo xam ne nag yonent yi ak gaa yu baax yi tuubal nañ leen ñu nekk yi jullit ñooñu fa nga nekk di fa tudd yàlla di fa nodd di fa jàng alxuraan jinne yu jullit dañuy ñëw di taataan si loola le bu ko defee dana dundal barab boobu buñ ko dundalee ñoom jinne jullit yooyu dana tax jinne yéefari néew fa doole waaye nag jinne yéefari ñu ëpp fuuf jinne jullit yi moo tax kenn ku nekk foo am rek laata nga fay sanc war ngaa xool koo doyloo mu defal la fa ay ñaan ndax da nga gis nit ko xam ne day tabax këram ba pare ba dëkk fa kër ga bu guddee du nalaw ndax bruit wala tabax ba dëkk maanaam ay fan la fay def jinne ji fàdd ko maanaam bëri na wala tabax ba dëkk kër ga maanaam ku fa dëkk feebar wala maa ña fa dëkk di am ay tolof wala tabax ba dëkk maanaam mbir yëpp yàqu ñaan kër gi jig ko fekk kër gi jig na ko la mu waroon def la deful bu ko defee gis ñoo xamante ne dañuy am suuf dem bëgg koo tabax seen liggéey dox lool bu demee ba ne dañ koy tabax fañ ko tàmbalee ba móol fa la ñu maanaam doxee noppee am luñ ci def fekk loolu yëpp maanaam dëkkuwaayu jinne yi ñoom duñu maanaam danaan xeex ak doomu aadama bi ci baatin ngir mu bañ a nangu seen moomeel loolu nag ku amul bopp wala amoo xamul mbirum jinne maanaam du mën a dugg sa bopp. sëñ Babacar foofu dogguñu la sax mais dañuy ñëw tuuti ci côté melokaan surtout soxna yi tamit ñu waxtaan ci côté boobu nga bëri ñu ngi ciy traité la plupart lu ci bare bu ñu waxee rab tudd nañ ko ci biir sax waxtaan gi da ngay dégg ñu naan la far rab ne la coro rab léeg-léeg sax dañuy am ñuy poser question naan la est-ce que réellement tey être humain bi maanaam doomu aadama bi physiquement ñu ne day sëy ginne ndax loolu xel nangu na ko quoi sëy ginne ñii jàpp ne far rab la xëy na ci ay gént la koy gis am na ñoo xam ne dañ naan la jaxaran gisanteeg moom di sëy ak moom ni jaxaran mu jor beneen melokaan est-ce que loolu xel nangu na ko. loolu kay lu am la maanaam loolu lu am la maanaam loolu ko weddi fi ne ni am na ci tur woo xam ne tey nit dana ko liggéey ay fan rek
jinne ju jigéen joo xam ne maanaam day ñëw nag melokaanu naar bu mël fawu su ñëwee commencé di déyanteeg yow fi ne boo saxee ci lam lay dee ba nga mën koo dégg boo jëflanteeg moom ca loola maanaam dana laaj can bu la laajee can soo fexee ba mu am ba jox ko can boobu mu jël ay bagage am ñëw dëkk même su fekkee dafa am ay doom di indaale ay doomam ndax ñaare jinne yi dañuy nangoo jaboot ba pare balaa ñoo seeg nit dañuy seeg jinne ba noppi ba am ay doom door a mën a seeg doomu aadama duñu tëb rek si jànk di seeg doomu aadama faw dañuy jaar fenn ci ab barab ba pare waaw. mais sëñ Babacar est-ce que loolu des koy mën a ràññee ak jamono ji ni mu toll nii jamono ji dafa toll doomu aadama yi tabarkàlla ci su kaw suuf si mais tey gis doomu aadama tey war a dencanteeg moom est-ce que loolu tamit gëratul jàmbar nag balaa ngaa dugg am na ñoo xam ne xamante wuñu dox daje la rek takkante te loolu est-ce que xam nga nit ki avant ngaa dugg am na ñoo xam dañuy dem ba ci biir xam ne ñu ngi ci loraange lañ ne. waa xam nga am na koo xam ne mës naa ku yëgoon taaram la lu may wax ni Sénégal gii la xewe Pikine googu sax la amee da daan kii dafa maanaam daal yëgoon taaram daal góor gu ne bëgg ko nangul sëy ak yow yàlla dogal mu am ku mu xamanteel ci benn restaurant kooku bi ñu xamantee dem ci restaurant lekk bi ñu kii pare kooku ne ko man de jabar laa la bëgg mu daal di ànd ak moom dem seen kër présenté ko mu ne moom étranger la amu fi mbokk moom daal dafay ñëw comme xamante naa kii te bëgg na soxna ndax comme dafa war a nekk Sénégal te kii la fi gis daal jigéen boo xam ne nii moo ko doy moom daal wax ba dégganteeg ñoom tënkanteeg ñoom ci ay kàddu ñu laaj ko may gu njëkk mu jox leen ay millions yu bari yàlla def ca guddi ga mu jël ko ndax nuit de noces daal bi mu ko jëlee ñu daal di dem ci nuit de noces bi ñu xëyee ndaw si daal di tàqale ko xelam daal di dof carrément ndakate ki mu séyal dañoo séy ba guddi waa ji di tàkk ci lal ba jeex tàkk ndaw si nag loolu moo ko def problème ba mu dof léegi nag xam nga loolu jinne moo koy def ndaw si jinne la gisoon jinne la gisoon yooyu day am am na koo xam ne Sindia croisement ki Mbuur la jóge yoonu Sindia bi la jaar bëgg a dem Thiès am ndaw soo xam ne da ko stop mu yóbbaale ndaw si di wax ak moom wax yoo xam ne moom bi mu agsee dafa mel ni ko yóbbuwoon ci beneen monde maanaam moom tam te la joxe ñàkk boppam maanaam xel mi dem yooyu dafay am daal waaw. sëñ Babacar mbokk yi ni ma leen ko waxee itam di traité surtout ci côté rap di ko traité nag itam ak askan wi yaakaar naa ne askan wi xam nañ ko ci itam bu baax a baax fii ci cabinet bi nag di leen ko fàtte poste courant kër Ndiaye Lo mbokku téléspectateurs yi ba léegi ñuy wecc feebar yi mu mel ni hernie dañ koy waxtaan lan mooy hernie ndax am na ñoo xam ne dañuy dégg jàngoro bi tawat bi di hernie te xamuñu lu mu doon hernie mooy lan ak traitement bi nga xamante ni ndax traitement am yomb na. waaw hernie dafa am ñaar yu ma xam man bëri na nag même am na sax ñoo xam ne hernie bi ñu am seen yaram lay génn ay bul fees dell ci yaram bi fu ne am ko loolu hernie la ñu bëri dañ ko xam day mel ni ay picc yu mag mel ni ay taab am hernie boo xam ne day nekk ci ndiggu nit ki ñu wax hernie discale am hernie boo xam ne ci ay xuur lay nekk maanaam boobu nag du njëkkee ci xuur yi naq bi lay njëkk a nekk bu ko defee parfois day mel ni boule boo xam ne day baagante mooy hernie inguinale day jëkk si ak mel luy yëg ci kaw wala ci wet yi jëkk si ak di wàcc mel day dem ci xuur yi bu ko defee nit ki bu tëddee du yëg dara day mel dafa dem mais su yow waatee rek bu defaat ay kii activité rek hernie bi commencé waat yëngatu su ne nii bu commencé yëngatu noonu te fajoo ko day gën di yokk heure boo xëyee day gën a yokk day dem ba àgg foo xam ne day dëkk benn place soo bësee mu yëg nga bàyyi mu wàccaat nga bës mu yëg nga bàyyi mu wàccaat fekk loolu hernie inguinale la
ay nga xam ne dañ di daal ñu dem ba opéré ko ci wetu gauche bi mu dem ci wetu droite bi ñu opéré ko ci wetu droite bi mu demaat ci wetu gauche bi nga xam ne maanaam fu ñu ko opéré mu dem ci beneen côté bi. loolu moo tax hernie maanaam bu dalee nit ki na ko faj ci faju nit ku ñuul ba noppi waaw su ko fajee rek su dajee ku ko xam dëgg day wér incha allah parce que dafay néewal doole nit ki ba nga xam ne dootul mën def effort yu bëri ba pare da koy sonal da koy faible loo day dem ba su dee góor dootul mën a jógoon dootul mën a yëkkatul diis dootul mën a def dara waaw. mbokk yi dégg nga dégg hernie dégg nga ni ko sëriñ bi waxee sëriñ Babacar Diop tabarkàlla ñu bàyyiwaat ci xel bu baax muy jàngoro yu nga xamante ni tam lu xaw a compliqué la nag dégg ngeen ni mu ko waxee ndax léeg-léeg nga jël ci ay matuwaay yoo xamante ni tam boo ko defee jàpp ni foofu mooy solution bi waaye nam nee na nañ ko teel a gëstu nag bu ñu ñëwee ci cabinet bi incha allah itam gëm nañ itam suñu borom dina ko saafara sëñ Babacar mu mel ni dañuy ñëw ci question bi rek dellu si waat ci question bi ci mbirum jigéen ñi ba léegi sëñ Babacar jigéen bi nga xam ni mën nañ wax ni ci jamono dafa yàqu soo déggee tur yàqu ñu jéggal ñu pour nit ñi gën a mën a comprendre ki nga xam ne da doon fooy boppam ci ay jamono parfois sax sëñ Babacar mu fooy ba benn jamono jàpp ni moom ci boppam mënul bokkatul ci société bi maanaam sax am borom kër sax jombatu ko sëñ Babacar lan moo koy def ak ku jigéen kooku est-ce que war nañ ko mën a xelalaat delloo ci ko tam ba nga xam ne dina mën a nekkaat ci biir néegu sëy est-ce que dina facile. waaw xam nga rab moom dina jàpp jigéen wëlbati boppam sàggan loo ko dem ba nga xam ne da koy def sax nag maanaam jigéen boo xam ne du mën a yem ci benn góor bu amee jëkkër sax da koy wayadiloo ba jëkkër ji wàcc ko maanaam tey day sàggan ci boppam ba nga xam ne góor bu nekk rek maanaam da ci am accès fekk ne dafa ànd ak rab waaw bëri na tey jigéen ñuy jaay seen bopp guddi gi fekk seytaane si ñu àndal moo leen topp rek te leen bàyyi kooku tey su bëggee bàyyi loolu dañ koy tàqaleeg loolu mu àndal su tàqale ko moom rek dana daal di normal gis ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne fu ñu sëy tas fekk lu mel noonu mooy tax ñuy tas te dañuy mën a sëy nangoo góorgóorlu bu leen neex maanaam mën nga leen sax bañ a jox dépense mën nañu maanaam liggéey sax di la jox waaye ndeysaan loolu mooy seen cat fekk loolu nag lu doy waar la ku mu daal itam yàlla teggil la ko waaw. sëñ Babacar balaa ñuy ñëw tamit ci côté boobu tam di waxtaan am na cuuraay bi nga xamante ni askan wi xàmmee nañ ko ci yow ràññee woon ko ci yow muy cuuraay bi nga xam ne day baax waxaat du bari wax waaye cuuraay boobu itam bi nga xamante ni yaa ngi ko doon joxe nag nga liggéey ki woon nag tuddee ko tur woo xamante ni daanaka askan wi itam bëggoon nañ ko nag wax dëgg yàlla ndax mënoo ci liggéey lu doy cuuraay boobu ban cuuraay la. waaw cuuraay xisnul jalil la cuuraay xisnul jalil ñi nga xam ne dañoo umu te rab leen dafa leen di dimbali ñi nga xam ne dañoo tëju te rab tëj seen ay bunt baax na si ñoom. ñi nga xam ne rab dafa leen sonal ma goro bu ñu am mu yàqu wala mun ñoo am goro baax na si ñoom ñi nga xam ne seen loxo dafa bënn ba mun ñoo denc dara dafay baax si ñoom ñi nga xam ne dafa dem ba jaxas seen xel ba mun nañoo ànd ak kenn mun ñoo dëkk ak jigéen mun ñoo dëkk ak góor cuuraay boobu baax na si ñoom bu ko defee am na maanaam nu rab yi sonalee nit ki boobaa dañ koy boole cangat jox ko su ko jëfandikoo rek dana tàqale ko loolu incha allah. sëñ Babacar 24 décembre 2023 diggante rëg-rëg Bombardier muy ñaar ñi nga xamante ni nag xam naa ni làmba ngi leen xaar muy sport ndax saa su ne ni ma ko waxee dañuy waxtaan ci actualité itam ngay le marabout l'intellectuel askan wi di la ci xam bu baax a baax muy ñaar ñi nga xamante ni ci wàllu MMA dañ ko bokk waaye ñu boolewaat leen muy mag ba léegi ak ndaw noo gisee combat boobu le 24 décembre. waaw xam nga. làmb la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp am na loo xam ne dañ ko bokkule muy carrière MMA bi nga xam ne Sénégal fii yaakaar naa ñoom ñaar ñoo ko njëkk a participer ci mbëru sénégalais yi ñoom ñaar tam ñu bokk système bu ñuy bëree kii nekk mag toll ci war a jeexal kii nekk xale
ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk si defar nga jóge tam kon defeta leen boole kon kenn du may moroomam chance ku nekk di nga def la tuuba li des maanaam bu dee xale bi dina fexe sàmm carrière am ba li ko des ci kanamam mu mën a jot ci ñu mag ñi bu dee ko mag itam dana wane ne dese na dara pour bañ a dem retraite pour yeneen xale yi ñëw mu mën leen may ñoom seen chance kon loolu làmb la mu ngi noonu. Gàllaaj noo ko gisee ci seen côté dafa mel ni Reug Reug ku ñeme tamit ku yaakaar ci côté mystique la waaye Bombardier yi ñu si bëri dañuy gis ni amaana sax moom mystique am boo ko xoolee li muy takk bëriwul. waaw xam nga mbër bu mag moom chaque fois mooy gën a xam mystique mbër mu ndaw mbër mu ndaw mi tam mooy gën a ñëw mystique ndax li ko làmb di jaral dootu ko jaral sax mbër mu mag mi waaye mbër mu mag mooy gën a xam mystique. mbokk téléspectateurs yi Serigne Babacar Diop cabinet Serigne Babacar Diop di leen ko fàttali fii ci résidence am ci mën nañu wax Kër Ndiaye Lo boo ñëwee ba ci poste courant bi daanaka rek Kër Ndiaye Lo rek yaa ngi ci diwaanam numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 755 24 24 wala beneen bi 77 864 25 89. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti